sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والتابعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi nuyu mbokk jullit yi di leen nuyu bu sell waaye di ñaan suñu boroom subhanahu wa tabaraka wa taala suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ak yërmandeem ak njëggalam. ñu mel ni dañuy dellusiwaat rek ci suñu jataay ak yóbbalu ndaw ñi mu jotaayu fàttalikonte ni ko yàlla diglee ci alquran waaye muy jotaayu xam-xam. suñu bàyyee xel nag suñu jotaay bii mujj jàngale woon nañu ci lenn ci liñ doon wax ci meloy doomu aadama bi ci nim war a wattandikoo ci ak jaamu yàllaam lépp lu koy yàq ci lu mel ni gis boppam wala mu naw ay jëfam wala mu naw ay jaamu yàllaam fàtte yàlla mu nekk loo xam ne dafay yàq ay jaamu yàlla. kon nag ñu fas yéenee del ci suñu jotaay ak tey bi di jàngale lan mooy jëw. kon ñu ngi tàmbali tey suñu bind ci xamle lan mooy jëw ak bonaayam ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. bismillahi rahmaani rahim. kon mu mel ni sëñ dafay tàmbali di wax ne xaqiiqatul xiibati dëgg-dëgg jëw duuna ray bin ci lu dul sikki sàkka zikruka mooy sa tudd xaala sax sin mbirum jëmm baadal xay bi gannaaw ba mu fàddoo mooy ginnaaw bi nga xamte ni nekku fi aw xaalama wala mbir moo xamte ni taxallaxa ajuna bihi ca moom jëmm joojee bi maa ca la nga xamte ni yukrahu def na ko sib law samihahu donte déggoon na ko fal taalama na nga xam. amma iza zakartahu ndaal ndeem tudd nga ko bi kulli ma ci lépp loo xamte ni lam yaku nekkut aalahu mbir moomee fa buxtaanun aw duur la sama wow yëkkatiku na. kon ma mel ni day xamle lan mooy dëgg jëw. waaw lan mooy dëgg jëw boo bëggee xam lan mooy jëw mu ne jëwkat mooy nga tudd nit ki ci jëmmam wala nga tudd loo xam te ni dafa aju ci moom moo xam ay këram la wala alalam la wala loo xam te ni daal ci moom lañ ko askanee nga tudd ko ci loo xam te ni ba nga koy tudd fekk na moom jataay ba nga koy tuddee nekku fa te loolee ngay wax mu nekk loo xam te ni neexu ko nga xam ne bu fa nekkoon kat lii ngay wax du ko neex nga koy tudd di wax ci moom te fekk jamono ji ngay wax ci moom nekkul foofu na nga xam ne loolee jëw la. kon dafa mel ni jëw moom lu sew a sew la te tamit lu yomb la ci ku ko bàyyiwut xel. kon nag na nga xam ne lépp looy wax ci derub nit ki te nekku fa te la nga koy wax neexu ko rek loolu mooy moom lañuy tuddee jëw. mooy tax na nga xam ne heure boo tuddee nit ci lu ko neexut daal di wax daal ne kat diw mii kat bi fi nekkoon it nii laa koy waxee na nga xam ne loolu it ba tey jëw la te loolu moo gën a bon dina ki dikk ci kanam. mu ne tamit kon bu fekkee da ngaa tudd nit ki nag li ngay tudd nekkul ci moom nga xam ne maam dangaa sosal ko te boobu fekk na nekku fa kon dangaa boole ñaar ndax boole nga wax lu dul dëgg ba pare jëw nga ko. kon nag jëw mooy tudd nit ki
te li ngay wax mi ngi nekk ci moom nga xam ne yow lii ngay wax nit ki de mi ngi ci moom lu dëgg la waaye nag ba nga koy wax nekk ko te bi nga ko koy wax xam nga ne bu dikkoon it du ko neex waaye nag li ngay wax moom lu am la loolu mooy jëw kon nag bu dee nag li ngay wax amut nga xam ne dangaa sos kon dangaa boole ñaar sosal nga nit ki mooy wax nga lu du dëgg waaye tamit jëw nga mu ne wa manahu tere nañ zalika ba tey zalika ci loolee aydan ba tey fil xadar ci ak teewam li annahu naka moom aksaru moo gën a bari xayban xayib wa darar ak lor mu ne tere nañ ba tey nga koy tudd ci bu teewee ngay tudd ay ayibam nga xam ne lii ngay tudd neexu ko nga koy wax ci kanamam ngir wane ne ragaluma ko wal dara ñaa nag loolu luñ tere la ndax li tax ñu tere ko mooy loolu sax moo xoolee moo gën a bon ndax bu dee da nga koo jëw rek te yëgu ko nga xam ne ba nga koy jëw nekku fa kon man naam di nga am bàkkaar ba yam ci yow dong waaye bu dee da nga koo tudd nag fekk mu nekk fa te loolee nga wax mu naqari ko loolu ay lor a ngi ci ndax lor gi mooy mën naa jóg dal sa kaw ngeen jotee fa wala mu wax la yow it lu la naqari ngeen jotee te boobaa mën naa nekk lor boo xam day tàmbali ci àdduna jëm àllaaxira kon loolu moo gën a bon mu tax mu ne inna lazi daal ña nga xam te ni xaala wax nañ bi xaysa ci lu dul lii waxim juum nañ wa xarrahu te war na leen mafhumhu seenu dégg wama ak la nga xam te ni fahim dégg nañ mu ne kat képp koo xam te ni dafay wax ne bu dee li ngay wax nit ki fekk na ko fa rek nga xam ne nit ki mi ngi koy dégg rek nga wax ko la ngay wax bu dee ñi nga xam te ne dañuy wax ne loolu du jëw mu ne na nga xam ne nii képp koo dégg mu wax naan booy wax nit ki donte li nga koy wax naqari na ko tam teew loolu du jëw na nga xam ne kooku mi ngi ci juumte te saytaane war na ko ba dugal ci am xelam leneen képp ku wax daal lu wuuteeg lii ñu wax xamal ne kon kooku lam wax daa juum mu ne hasbuka war na laa doy fiihaa ci moom anna fil qur'aani nekk na ci alqur'aan tasbiihaha ak nuróoleem bi maytatil insaani ci néewu doomu aadama waxaala wax na xayrul lanbiyaai gën ci yonente yi mu yonente sallallahu alayhi wa sallam takarruran ci baamu li noxbatin nisaa'i ñeel tànneefu jigéen ñi lamma xaalat ba mu ko waxee li mar at bi lamma ba nga xamee ne xaalat wax na li mar atin ñeel jigéen bi atad haa gog dikke na ko haasihi lii kat awilun aji gudd la zayluha ak mbiccam fa xaat mu wàccu fa saxatat mu rot muddaxatu laxmin lummu deret xalaf mu waat moom yonente bi salla yàlla na dool tëdd alayhi ci moom allahu yàlla maaha sa fekk mi ngi làq saraf ak tëdd nga bi annaha naka moom law hadamat bu lesoon laa budda mënta ñàkk min duxuliha ci ak duggam annaara sawara isal mbawtu ndaal faatu na yaxin goog leer na wala goog dikkal na ko wala goog gaar na rek buñ ne gaar na mooy lu xam dikkal na ko mu wax ne kat war na laa doy ci alxuraan ni mu indee ci kuy jëw mu ne alxuraan li mu wax ci kuy jëw dafa wax ne kiy jëw daal daf ko nuuraleeg meddum doomu aadama maanaam doomu aadama bu dee ba pare loolu la nuuroo ne ci kuy jëw moroom mu nit ka moroom doomu aadama moo tax mu wax ne wala yaxtab baxadukum baxdan a yuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan alxuraan dafa wax ne ki nga xam te ni dafay jëw moroomu jullitam dafa mel ni moroomam moomu dafa dee ba faatu maam faatu na ba dee ba pare bi nga xamee ne faatu na ba pare mu koy lekk yuhibbu ahadukum ay yàkkula laxma axiihi mayitan muy lekk yàpp doomu aadama bi nga xam te nii dafa faatu mu tiim ko di ko lekk nee na loolu la noonu la jëw di mel kon alxuraan noonu la ko melal kon jëw lu bon a bon la lu ñaawa ñaaw la kon képp kuy jëw nit rek dafay mel ni kooku dafa faatu mu tiim ko di ko lekk
kon loolu lu jar a wattandiku la ndax kuñ ko waxoon nga mer waaw kuñ ko waxoon nga mer te kon jëw nag lu bon la lu jar a wattandiku la lu jar a bàyyi xel la kon nit ki daal bu dikkee ci yow di wax ci sa moroomu jullit ngir yàq ab deram ngir jëw ci moom nanga ko xamal ne ko man kat diw kat lu baax rek laa xam ci moom te maanu te du mooyu ko loolu daal mooy meloom jullit mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mas naa toog bis toog ak jigéen gi nga xam te ni moo gën ci jigéen ñi muy Sayyidatina Aysa moom na kat ba mu toog ak Yonent bi am jigéen bu dikk ci ñoom mu wax daal ne kii kat yére yim sol ci misaal maam lim sol gudd na bay buubu nee na loolu rek la wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ci sansi na ko wàccul daal na ko wàccul waxaala xii wàccul ba mu ko waxee ñetti yoon nee na Sayyidatina Aysa daal di wàccu gëq bi mu gëqee génnee aw lummu deret bi mu génnee lummu deret yu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waat ci yàlla daal di waat ci yàlla ne ko kat lii nga génne sa gémmiñ ji de mooy jëw bi nga jëw kii daal di koy xamal ne ko kat lii bu desoon sa biir bi lu mu gàtt ak lu mu gudd faaw di nga tàbbi sawara di nga dugg sawara boo faatoo rek faaw di nga dugg sawara ak lu mu gàtt kon loolu dafay xamal ne jëw kon lu bon a bon la jëw moom lu doy waar la lu bon a bon la sagam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu toll ak Sayyidatina Aysa ni mu baaxee jëw bu toll nii rek nga xam ne li mu wax daanaka bu doon suñu jamono tey dañ naan du dara waaye lii mu wax rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàqloo ko mu gëq deret mu ne ko lii bu desoon sa biir bi faaw di nga dugg sawara boo faatoo loolu lu jar a wattandiku la waaye mu wax ne ko wala tufiiduha du la jariñ déet mu lay jariñ la dal jalili fa aji màgg ja nisbatuha ak askanoom sàmma foofee ila rasuli ca Yonent ba wa xiibatul muslimi jëw ab jullit fii xawlil xabiiri ci waxi aji dañ ja kumpa aqbah moo gën a bon min aklika ci sag lekk jiifatal xamiiri meddu mbaam mu daal di koy wax moom Yonent bi ne Sayyidatina Aysa ne ko wax ko ne ko donte li ngay askanoo ci man li ngay nekk ak man ànd ak man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne maa gën ci Yonent yi nee na li ngay askanoo ci man lépp loolu mën laa muccal ci jëw gi nga jëw doon bu desoon sa gémmiñ gi faw sawara di nga fa jaar mu ne li ngay askanoo ci man lépp teewul di nga jaar sawara kon loolu jëw day wane ne jëw moom lu diis la mu ne nag jëw ab jullit moo gën a bon lekk meddu mbaam nga fekk mbaam moo xam te ni dafa dee ba medd nga koy lekk nee na loolu ni mu saltee ni mu bonee nee na jëw ab jullit moo gën a bon loolee li tax mu wax loolu nag am na xissa bu muy indi jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu doon jëw ak la xew-xew yanam demee ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu leen wax ci jëw googee kon xissa boobu moom lay bëgg a indi waaye daa mel ni suñu jataay fi ñu ko war a yëkkatee jot na kon dañuy wàcc kàddu yi di leen jox dig daje kon jataay bii di ñëw ñu leeral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu dundee ak jëw ci yenn ci saxaaba yi ak lam leen wax ak histoire ba nam demee insha allah rabbi kon ñu leen jox dig daje suñu jataay bii di ñëw ñu yeggale jëw ak li ci aju kon dañuy wax ne lépp lu fi jub ci yàlla la lu fi dëng ci suñu jëm yu xeebu yi la waaye ñu ngi sant ñi nga xam te dañuy teewlu jataay bi yëpp ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew di leen sant ci teewaay ci taxawaay bu rafet bi ci teewlu bu rafet bi leen ñaan su moom dafa leen jàmm ak tawfeex ak yéen mandeem in uridu illa al islaaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Bil
sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey